baax di leen siyaar jox seen wàccuwaay di leen jégalu ñi nga xam ne dañ ñuy woo di ñu laaj ñu def ay vidéo gën a def ay leeral ci wàllu Yokkaaro ba léegi tey dinañ ko defaat wax leen si gën a leer gën a efficace bi ñu leen di wax nag nga xam ne da nga koy def ci jour bi gis ko ci guddi gi loolu moom xam naa ne dégg ko yomb te fépp foo xam ne waaye fépp fu waay mën a nekk nga nekk fii ci àdduna boo ñu woowee waxtaanee bu juboo dañ la wax ni ñu koy defee nga defal ko sa bopp nga gis résultat bu wóor di ci des bu guddee danañ ko eggale bu soobee suñu borom mu nekk loo xam ne nag lu wér a wér loo xam ne amul benn ci sikk sàkk te tamit day jox wàllum kattan ci li nga bëgg lépp ci sa ci li nga soxla waaye nag képp koo xam na nga koy def nga koy deflu nga woo ñu ba nga pare nga pour deflu ko da nga fekk nga nekk sa soxla jege ko ndax kon boo ko defee mën naa bañ a baax ci yow incha allah bu neex su borom képp koo xam defal nañ la ko war nga xam ne bu ñu koy defee nga def ko suba ci ngoon guddi nga gis résultat bu wóor li ci des nag mooy wàllu ñi nga xam ne ñoo yor rab wala cor rab muy jigéen ñi rab sonal leen te leen am borom kër loolu tamit képp koo xam ne yëg nga am ngox wala yëg nga sonal ci sa xel ci sa bopp yëpp bu neexee suñu borom lépp danañ ko lijjanti incha allah ci ni mu gën a gaawee bu neexee loolu dara ci ni mu gën a gaawee muy rab muy ko rab dala yàqal wala ngay say nga am ci rab far rab lépp lu la yàqal daal ci nekk say rab danañ ko tàqale yow bu neexee suñu borom incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah.